asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di ñëw ak yéen ci dolle leeral li nga xam si at mu nekk ñu wax ko. Mbokk yi nañ xam ni taxawaay ba waa Màkka di taxaw ca Arafa yoonu Sénégal nekku ci yoonu Sénégal nekku ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaanewul waxul ni ngëneelal yow mi Arafa waxul ni wala boog ngëneelal woor yow mi Arafa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jubluwu ci waa Arafa di taxaw Arafa ca seen place yow nga nekk ci dëkk ba nga nekk di ko woor kooku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul loolu na leer. du jaagee ni yow mi woor yow mu Arafa danga koy dëkkërleeg waa Arafa di taxaw Arafa yow nga nekk fa nga nekk di woor wax nañ ko ba tey. bu doon looloo kon waa Australie kon ñoom nan lañ koy defee parce que bis heure bi ñuy taxaw Arafa fekk na leen ñoom dugg nañ ca bisu fukkeel ba kon ñoom nan lañ koy woore boobu ñu ngi ca seen fajar. am na ay état ci États-Unis ci Amérique yoo xam ni bu ñuy taxaw Arafa daañ taxaw Arafa ba jeexal ko te ñoom dugg seeguñ ci bis bi parce que Arabie Saoudite jiite na leen lu bare nañ bàyyi xel loolu. kon nañu dégg ni woor bisu Arafa mooy woor bis bi ñuy taxaw Arafa ban bis la ñuy taxaw Arafa juróom-ñeenteelu fanu tabaski rek. maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu bëggoon a wax mooy képp ko woor juróom-ñeenteelu fanu tabaski yàlla dana la jéggal ñaari at bu paase ak buy ñëw. ku woor juróom-ñeenteelu fanu tabaski fanu tabaski nag ci la ñuy taxaw Arafa comme daf ko doon wax ca fa ñuy taxaw Arafa ma ngi ko doon wax ca Madina mu ni képp ku taxaw yow mu Arafa mooy bis bi Arafa moom ban bis la Arafa moom mooy bisu juróom-ñeenteel. mbokk yi ma jox leen ci misaal boo xam ne da ngeen ciy teg seen loxo xoola Yonent bi sallam ba mu ko waxee maanaam ñetti siècle wala maanaam fukki siècle gannaawam wala nañ ni ñaar téeméer at ca gannaaw ku nekkoon Sénégal wala nga nekkoon ci Afrique bëgg a woor bisu Arafa noo koy woore bu jëkk parce que léegi lañu mën a xam ni Arabie Saoudite suba la ñuy taxaw Arafa ndax ñi ngi koy xamee ci télévision yi ci internet bi ci téléphone yi mën nañ ko xamee nu ne mais jamono ba nga xamee ni maanaam fu mel ne Sénégal booy dox fii jëm Màkka da nga am at doog a àgg Màkka léegi yow laaj naa leen bu jëkk maanaam ñaar téeméeri at ca gannaaw wala téeméeri at ca gannaaw ñoom Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu ñoom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ñoom Serigne Touba buñ bëggee woor yow mu Arafa nan la ñuy xamee ne tey la Arafa nan lañ koy xamee te pourtant daan nañ woor yow mu Arafa kon yow mu Arafa ñi ngi koy dàkk bis bi ñuy taxaw Arafa ban bis la ñuy taxaw Arafa juróom-ñeenteelu fanu tabaski ñu baree dañoo defe ni maanaam yow bu waa Arafa di taxaw Arafa ca minute yooyee fekk yow ngay woor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu ci loolu parce que xam na ni am na ay dëkk jullit yoo xam ni jamono ba ñuy taxaw Arafa ñoom ña ngay nelaw am na dëkk yoo xam ni jamono ba ñuy taxaw Arafa ñoom ña nga ci bis ba ca tegu maanaam munoo wax ni waa Australie mën nañoo bokk ci loola parce que Australie jiitew na Arabie Saoudite am na ci dëkk yoo xam ne jiitew na Arabie Saoudite lu ma 10 heures de temps am yoo xam ne jiitew na Arabie lu ma 7 heures de temps kon jamono ba ñuy taxaw Arafa waa Australie da leen di fekk ñoom ñi ngi ci guddi nan la ñuy woore wala mu fekk leen ci fajar. mbokk yi nañ am yeewuteeg seetlu maanaam jamono bu fekkente ni li ko gaa yi jàppe ni woor bi su Arafa mooy waa Arafa di taxaw Arafa yow nga nekk ci Sénégal di ko woor pour dëkkër léeg ñoom loolu bu fekkee loolu lañ ci jublu kon bu boobaa kon nan la nit ñi daan xamee ni tey la Arafa parce que tey jii Mouhamed Adama Niang li tax mu xam ni
ajjuma la sa alxames la taxawaayu arafa alxames bu dellusee Mouhamed Adama Niang lan moo ko xamal ni bis booba la ñuy taxaw arafa xamewu ko lu dul internet képp la ko xamee waaw ba internet amagul nag ba téléphone amagul nag ba rajo amagul nag ñooñu kon xanaa kon léegi képp ku amul ñun ñi am internet képp ñoo mën a taxaw ñoo mën a woor bisu arafa parce que ñu jëkk ñi ñoom imam Malik ca seen jamono ñoom ba ñuy nekk Madina daañ mën a xam ni tey la arafa parce que lu gàtt-gàtt balaa bisu arafa ñëw dana am ku jógee Màkka ñëw wala dana am ku jógee Madina dem Màkka ñëwaat loolu moom mënoon naa nekk mais léegi nag ñi nga xam ne si ñoo nekkoon Égypte wala ñu nekkoon Maroc wala ñu nekkoon Sénégal maanaam téeméeri at gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téeméeri at gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gars yi nan lañ daan xamee ni tey la arafa ba di ko dékkër léegi moom di woor mbokk yi nañ seetluwaat lii Omar Seye seetluwaat leen li ngeen di jàpp ni Sénégal gépp jàpp àddina bépp jàpp dañoo jàpp ni ngëneel li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax mooy waa arafa seen taxawaay ba ñuy taxaw ci arafa yow comme demoo arafa nga nekk fa nga nekk di dékkër léegi ñoom mais loolu kañ lañ ko mën a xam kañ bi internet xewee képp nga mën a xam ni waa Màkka ña ngay taxaw arafa mais ba internet xewagul ñoom Serigne Touba ñoom Sidi Hadj Malick ñoom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mais ñoom nan lañ daan woore yow mu arafa parce que mënuñoo xam kañ la arafa kon woor yow mu arafa mooy bis bi nga xam si ci la waa Màkka di taxaw arafa ban bis la ñuy taxaw arafa mooy juróom-ñeenteelu fanu tabaski kon dëkk bu nekk sa juróom-ñeenteelu fanu tabaski lañ la woorloo mooy bis bu baax bi waaye du jaagee ni arafa la ñuy wooral ñu baree dañoo defee ni arafa la ñuy wooral mais wooralu ñu arafa bis bi la ñuy wooral mooy yow mu taase man nu ne waxee naa ko nit ñi mënuñu ko comprendre loolu mooy li nga xam si moom a jaaxal kon arafa ba ca suba sa mooy tabaski erreur la kon bu boobaa arafa ba ca suba sa day fekk lenn état ci Amérique ca suba sa day fekk ñu dugg si ci maanaam waa Arabie Saoudite bu àjjuma bu ñuy tabaski day fekk am na dëkk ca États-Unis yoo xam ne bis booba la ñuy soog a dugg si ci alxames ji jamono yi ñuy tabaski jamono ñiy taxaw arafa alxames dana fekk waa Australie ñoom ña nga ci seen àjjuma kon yanuwul maanaa ñu naan woor bisu arafa mooy da nga koy dàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu bëgg a wax mooy woor bis bi ñuy taxaw arafa dafa bëggoon a wax ni rek bisu juróom-ñeenteelu fan mooy bis bi ñuy taxaw arafa léegi nag man maa ngi laaj Thierno Mouhamed Adama Niang maa ngi lay laaj bu Cheikh Omarul Fouti radiyallahu taala anhu nan la daan xamee ni tey la arafa nan lañ koy xamee ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ñoom Cheikh Mouhamadul Ghali ñoom Serigne Touba ñoom Sidi Hadj Malick xanaa ñoom daawuñu woor bisu yow ma arafa ñoom bi seen bisu juróom-ñeenteel la ñuy woor boo demee bisu juróom-ñeenteel boobu ñuy woor boo demee Arabie Saoudite ci lay tabaski mën na nekk sax Arabie Saoudite tabaski na démb kon ku bëgg a noppalu boo bëggee dabu ngëneeral woor yow mu arafa mooy yow bis bi nga xam ne si moom la waa arafa di taxaw arafa ban bis la waa arafa di taxaw arafa mooy juróom-ñeenteelu fan kon kenn ku nekk sa juróom-ñeenteelu fan mooy sa yow mu arafa mooy yow al yawmu alladi yaqifu fii l xujjaaj bi arafa waaw man nag mënuma fu ma toll rek di leeral kon arafa ba ca suba sa mooy tabaski erreur la kooku waa màkk ñoo ko moom erreur la tim nga jàpp ni yow mii booy wooral yow mu arafa da nga cay dàkk waa màkk di taxaw kon bu boobaa réew yu néew ñoo koy mën a defandoo kon maa ngi laaj ñi nekk États-Unis surtout ñi nekk moins 11 ñoom nan la ñuy woore bisu arafa kon koy ñoom bokkuñu ci kon waa Australie bokkuñu ci waa Chine bokkuñu ci parce que Chine am na ci dëkk yoo xam ne jiitu na Arabie Saoudite lu mat 5 heures de temps kon kenn ku nekk sa juróom-ñeenteelu fan mooy sa bisu arafa ñu bare nag yow mu arafa dañoo jàpp ni
yow booy woor yow mu arafa yaa ngi koy dékkërli ak di ko crochet gaa yi taxaw ci arafa nga nekk fa nga nekk di woor loolu bu boobaa ñi koy def ni kon kay Sénégal boo dee woor yow mu arafa kon yow bu tisbaar jotee da nga war a dog parce que booy nekk ci tisbaar dana fekk arafa jeex na dañuy fekk arafa parce que arafa timis da jot te ba ngay nekk ci tisbaar fekk ne arafa jeex na ba pare bu fekkente ni nag dañ cee jublu ni bu arafay taxaw arafa ca seconde yooyee yow fa nga nekk ko di woor kon réew yi koy mën a woor du bare parce que Australie bu ñuy taxaw arafa wala île di Tonga bu ñuy taxaw arafa ñoom ña nga ci bis ba ca tegu am na état yi ci biir États-Unis waa moyen 11 ñoom day fekk bis boobu accès guñ man daal lii laa mën ci leeral kon arafa ba ci suba sa mooy tabaski erreur la wooral bisu arafa ci erreur la woor bis bi ñuy taxaw arafa moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lii daal la ñu amul luñ ci dollee ka leeral ñu jottali ko ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu